bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi tey mooy sunu fukkeelu jotaay ci sunu téere bii di nahju qadaa il xaaj. tey noo ngi tàmbalee ci wa in tujaalis man yakuna a'wama minka fala tadxak hada tabassuma. wa in tujaalis ndem danga toogaaleeg man koo xam ne yakunu dana nekk a'zama di gën a màgg min ka ci yow fala tadhak bul ree ada tabassuman ndare muuñ. wa fil kalaami ca wax ja maahu ànd ak moom kilifa googu laa takun bul nekk mustarsilan di aji xaabaabal muy di aji bàyyindiku muy di wax rek muy dem. fay naxoo naka moom lam yaxsuni rafetut kon nooy def mu ne kun nanga nekk saaki tan di aji noppi bul ko jaawaleeg saaki nan nag saaki nan jàngoon ko muy firi ak dal saaki tan di aji noppi xataa yu xaawila ba muy sàkku kalaaman la waroon doon wax am na ñu koy def al kalaama wax ja min ka ci yow fa xaatibuhu wàqantel ak moom isan boobee qadaral maram kem càkkutéef la. fa innahu naka moom loolu al adabu moo di teggin ya fastaamil na nga jëfe bihi ci moom fi xaqihi ci xaqam xiina isin boobee wante bihi ta nga yeewu. mu ne bu fekkee dangaa toog ak koo xam ne moo la ëpp daraja maanaam kilifa la ci yow nee na bul toog ci wetam di ree di xaqtaay loolu ñaawi teggin lañ koy jàppe. kon bu fekkee jotaay bi laaj na loo war a ree da ngay muuñ wala nga jël soxla tef si gémmiñ muuñ rek bañ a ree di xaqataay loolu ñàkk teggin la tey day xaw a mel ne sa moroom la. booy wax ànd ak moom it bul bàyyi ni ko di wax rek di dem lu ñu la laaj nga wax lu ñu la laaj nga wax nga da ngay bari wax lool ba tey màndargam ñàkk teggin la. kon kilifa boo toogee moom doo bari wax nee na loolu day rafetut mooy doo ay teggin. nga ne ko nu may def mu ne da ngay noppi rek toog na teg ba mu sàkku ci yow nga wax mu la nangam nga doo ko tontu wala mu laaj la dara nga tontu waaye nee na soo boobaa nag fa xaatibuhu isan qadaral maram na nga tontu wax ak moom kem la mënta ñàkk bul ëppal. nee na lii ma la wax nag dee ko jëfe mooy teggin dee ko jëfe dëgg jëfe tey nga yeew mooy nga am xel. wa in jafaaka ndem becci ngël na la fastaamil wala boog faxtamil na nga yanu mooy na nga muñ jëfatahooy becci ngëlam wa in xafaa ndem juum na wala ndem rëccile na fal tasturan na nga sutural xafatahoo rëccileem wala tazal bul dañ mu'tadiran di aji dogal ngànt ilayhi jëm ca moom wala takunta bul nekk daa xadabin di boroom ak mere alayhi ci moom. nee na kilifa gi bu fekkee ne dafa dal sa kaw wala mu mere la ci loo xam nga ne du yoon nee na yow xajoo ko rek loolu melal ne yeey na ko jàppal ne moom a ko sañ a wax. léeg-léeg nit koo xam ne sa kilifa la dëgg dana dal sa kaw te boo demee sax loola jëru ko woon xëy na daa mer wala dara jege dal sa kaw bu baax wala mu xas la wala mu wax la loo xam sax waruloo koon wax waaye nga jàpp ne rek xëy na moom a ko sañ a wax nga yanu ko rek bu ko wan ne damaa mer bu ko wan ne ko li nga ma wax neexuma déedéet wala waroo ma ko wax wala dangaa juum wala nangam déedéet nee na yanu ko faxtamil jëfatahu bécc ngalam boobu na nga ko yanu rek. bu fekkee dafa juumit suturaal ko njuumteem la ndax doomu aadama rek la nag. bu fekkee dafa juum mooy dafa rëccile wax loo xam ne waru ko woon wax la mu wax baat bu ñaaw wala mu juum sax mën naa am saaga wala yu mel noonu te loolu xaaruñu ko ci kilifa su waa jàpp ne xëy na daa juum rek daa rëccile nga suturaal ko rek. nee na bul dañ mukk di dogal ngànt jëm ci moom maanaam bu ko wan ne ko maa am dëgg sa kaw wala day det neen waxtu ju daal féeteel njuumtel rek di dogal ngànt kon de xam naa maa jéggul maa déggutoon li ma la wax li nga ma wax maa déggutoon li ma mën na la wax defal nangam nga dem def loolu mu ne waxuma woon loolu juum bul nekk di ko wan ne ko yaa maa am dëgg yaa ma ko waxoon ne kon xam naa maa desee dégg maa ngi jéggulu de maa desee dégg li nga ma wax rek mu jeex mooy dogal ngànt waaye bul ko mere
bul ko mere. wala tuwaajihannahu bul ko jëmale bin nawari ca xool ga fii kulli waxtin ci wépp waxtu raamiqan mbir mu ngay aji jax bil basari ca gis ba. kilifa tamit boo toogee moom bu ko jëmale sab gis ne ko jàkk rek ne ko xool ko seen bëdi ñeen nga ne ko kawu xool ko loolu baaxul, du ay teggin. de ko ne ko jàkk say bët raamix jako mooy ne ko tegg say bët rek nga ne fu mu siggee xool nga gis nga di ko xool, loolu baaxul, da ngay wàcc say bët. yaani dana jublu ne anna min al adabi naka bokk na ci ay teggin alxasani jay aja rafet an la tadxaka nga bañaree abadan faw bi xadarati man ci teewaayub koo xam ne xoo moom de akbaru moo gën a magee min ka ci yow illaa tabasuman lu dul muuñ mooy ndare muuñ. wa an la tastarsila ak ba nga bañ a xaabaabal fil kalaami ca wax ja maawo di ànd ak moom buy wax sax waroo raaxale sa wax ak waxam da ngay noppi bàyyi ba mu wax ba noppi. illa an yatluba ndare boo dafa sàkku saalika loole min ka ci yow moo bëgg nga wax fa tatakallama ci sabab soosee ba ngay wax faa u sababi yàlla maawo ànd ak moom ala qadri maa ci kem la nga xam ne tolaba sàkku na ko. fa innahu naka moom al adabu moo di ay teggin wala mooy teggine fii xaqihi ci dëgg-dëggam wala ci xaqi kilifa googa xiina isin boobee. kon loolu nee na la lim la bëggoon a leeral ci bayit yooyu mooy lool rek boo toogee koo xam ne kilifa la ci yow wala sa mag la bul nekk di rey di xaqataay boo dee ba mënoo ñàkk rek nga muñ taf sa gimiñ booy waxit bul bari ay wax lool dégg nga loolu ne moom moo bëgg nga wax kem lam sàkku ci yow rek loolu mooy teggin yi dee ko jëfe. loolu alquran ca suratul xujuraat sax moom la wax de bu ngeen di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu seen baat bu mu gën a yëkkatiku baatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'd ndax loolu bu ngeen ko defee an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. nee na bu fekkee da ngeen toog ci yonent bi di wax ca kaw di ngàmpeeku mel ne ku toog a seeni morom loola ñaawi teggin la ko yàlla jàppe tey mboolem lu ngeen mas a jëf yàlla da koy màbb te du ngeen ko yëg loolu kon baaxut, ñaawi teggin la. mu ne wa isaa jafaaka ndem becc ngël na la faxtamil na nga yanu na nga muñ jafataxoo becc ngëlam ba dégg nga waatasir te ngay dogal ngànt ilayhi jëm ca moom wala tuwa jihu bul ko jëmale bi basarika ci sab gis wala tukathir bul baril waaye wee tax mu def wala tukthiri bul di baril an nasara xool ko ilayhi jëm ci moom fa zalika loolee laysa bi adabin déet mu di ay teggin. kon loolu nee na du ay teggin nga bàyyi ci xel.